rey Didier ak Fulbert ñoo rey Daba su ngeen jàppee ñooñu jàpp ñi rey Daba. N'est-ce pas, pour que plus jamais dans l'histoire du Sénégal, ce genre de crime, n'est-ce pas, ne puisse être commis contre des membres, des serviteurs de l'État ou contre des citoyens ordinaires. La population du Sénégal, parce que comme l'a dit M. Gassama, ce n'est pas que les Iblis qui sont meurtris, c'est toute la population sénégalaise qui est meurtrie. On ne peut pas. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyoo yéen ñëpp di leen di ziare di leen di baalu àq man nag Aminata laa tudd Aminata Diouf di sëru Daba Diouf muy jabaru Didier Badji ñu bokk ndey ak baay moo tax ba je me suis permise waa Iblis Casa ñu may ma fi un temps de parole pour ma mën a wax au nom de la famille ma di leen ciy remercier depuis affaire bi mu amee ba tey toogu leen Daba da ko mës a wax nee na moo ngi leen di gërëm di leen di sant à la presse aussi mënuma leen fàtte parce que vous êtes le seul moyen que nous avons de communication pour que li ñuy wax askan bi yëpp mun cee jot ma di leen ciy gërëm aussi di leen di sant aux organisations qui sont là que ça soit Amnesty mon voisin Clédor que j'ai vu de l'autre côté yéen ñëpp ñi teew ñi teewul ñi ñu lim ñi ñu jot a fàtte ñu yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen di sant su ma weesoo loolu nag le cas Didier amatuma lu ma ci wax mënatuma ci wax lu ëpp li ngeen ci wax ba pare ku nekk am na loo dund ak Didier cependant c'est un problème qui est là et une demande sociale parce que Sénégalais yëpp affaire bi nekkul une question de race nekkul une question d'ethnie déedéet pas d'appartenance ethnique du affaire joolaa kese parce que ni mu laale joolaa yi noonu la laale séeréer yi ñun ñii ci lañ bokk parce que dañoo jaxasoo nekkoon benn donc soo laalee kii di nga laali keneen ka suñu bos nag métti ba bëgg a dee parce que li yàlla di def sax Daba da cee mujjee décédé. On parle de décès pour Daba mais man je ne parle pas de décédé je parlerai d'assassinat ñi rey Didier ak Fulbert ñoo rey Daba su ngeen jàppee ñooñu jàpp ñi rey Daba ah oui Daba quel a été son tort être la femme de Didier et en parler Daba jooy na ko yuuxu na ko partout et avant de parler. C'est Madame Badji yow yaa nekk jabaru Didier Badji le gendarme qui a disparu depuis 9 mois. Madame Badji depuis lors kenn déggu la moo tax tey nga jug pour commencer di si communiquer pour réclamer la vérité wala des informations sur ce qui s'est passé. Rokhaya maa ngi lay sant di lay gërëm si question bi effectivement man maay jabaru gendarme bi adjudant-chef Didier Badji bi nga xam dafa disparaître le 18 novembre. Il faut dire aussi que je suis médecin au Sénégal. Depuis cette disparition kenn dégguma ba tey parce que je suis légaliste dama topp yoon xam ne lépp lu xew rek doo tëb rek wax doo tëb rek toj doo tëb rek saaga man sama culture du ma saaga du ma tooñ du ñu yàq du ñu def dara donc comme loolu dafa am ñun ñu dégg ko nag yëg ko par les réseaux sociaux ñu ne ah nañu toog négandiku déglu ba xam xëy na dinañ ñu wax dara xëy na dinañ ñu woo xëy na dinañ ñu yëgal yàggul ñu gis communiqué de presse bu procureur ah ñu ne comme tijji nañ enquête xëy na dinañ ñu informer ñu toog luy yàgg dégguñu dara ñu toog luy yàgg dégguñu dara ñu toog ñaari weer dégguñu dara puisque gendarmerie ñëwul si ñun informé ñu deful dara ñu ne xaaral man ma bind gendarmerie laaj leen fan la ñu toll si seen enquête ba ñoom ñu jot document bi lire ko mais ba tey aw ma ci benn tool man ma bind gendarmerie laaj leen fan la ñu toll si seen enquête ba ñoom ñu jot document bi lire ko mais ba tey aw ma ci benn tool madame le vérificateur général madame Nafi Ngom bi nga xamante ne moom la Didier di liggéeyal moom tamit dafa bind ñëpp bind commandement bi laaj leen ba xam mais lu xew ana Didier ak fan lañ toll moom tamit amul réponse dafa bind ñëpp bind commandement bi laaj leen ba xam mais lu xew ana Didier ak fan lañ toll moom tamit amul réponse
je précise que elle est restée 9 mois kenn déggu ko ci suuf nag moo ngi doon bind Moussa Fall na taxaw wax ñaata yoon la ko Daba interpellé en tant qu'épouse de Didier Badji. Elle a écrit du benn yoon du ñaari yoon di koy interpellé. Comment un problème aussi sérieux que la disparition de ces vaillants soldats seeni famille sa jabar personne kenn informé wu la yow tu t'informes à travers la presse les réseaux sociaux luñ ci dégg moom lu mu ci dégg foofu la ko déggee amul ku ko interpellé wax ko dara mais loolu lan lay nirool un manque d'humanisme avant muy génn bay wax ba li ci xew yëpp jot cee am Daba bu mu génnee wax keroog la ñàkk jàmm ba keroog ba muy décédé elle s'est battue pour que nit ñi pour xam li xew parce que comme elle disait le droit à l'information à l'information c'est un droit inaliénable kenn mënu ko bañal nit c'est un droit ñaan na leen ko ana jëkkëram le papa de ses enfants où est son frère où est notre frère Didier Badji ba bés ni ki tey France kenn tontuwul ba loolu la demee ci bàmmeelam bàyyi fi nag ay gune yu ndaw ba tey dañuy laajte ana seeni papa où est notre papa des enfants de 8 ans 10 ans 12 ans gisatuñu papa ci condition yi ju kan xamul ñuy jooy loolu pareeguñ seen yaay wàññeeku mais ma laaj leen ndax am na lu gën a metti loolu man gisuma ko ci condition yi des enfants qui se mettent à douter et qui étaient convaincus qu'il y a une volonté manifeste de l'État de ne rien faire pour retrouver leur papa. Rien n'a été fait pour retrouver leur papa. D'ailleurs sax bëgguñu ko ci wax mais dinañ ci wax tant que xamuñu li xew dinañ continuer di ci wax ba keroog bi ñuy xam li xew te bëgg nañ ko xam nag parce que ñun ñëpp la soxal affaire bi du question ñun rek la rek déedéet même au niveau international comme l'a dit docteur Tabar les gens posent la question où est-ce que vous en êtes dans l'évolution de ce dossier. léegi nag cité naa Moussa Fall léegi la ñaata yoon la ko Daba bind ah oui je reviens au communiqué du procureur Amadou Diouf ce qui est regrettable Diouf rek la sant ma di koy regretter sax nag un communiqué pathétique je dis bien un type qui déshonore sa profession un communiqué de mensonge la preuve il nous a parlé d'un samedi 19 moi je lui pose la question. Où est passé Didier Badji le vendredi 18 depuis midi 21 pile fan la jëdee dugg ba bés ni ki tey may wax ak ñoom may wax ak yéen war na mun a tontu ci loolu xanaa su waxee ne il est parti à une partie de pêche le samedi donc Didier fan la dugg depuis le vendredi 18 novembre à 12h21 je parle de faits factuels fan la Didier dugg nañu ci tontu. parce que ñoo ngi koy xaar comme moo fi waxu 19 ñun ñu nekkoon le 18 bëgg nañ xam cette différence de date en tant que moom procureur de la République une personnalité de sa trempe qui s'est permis de donner un communiqué mensongère de la sorte ñoo ngi ko ciy xaar su weesoo loolu aux nouvelles autorités qui sont là je dirais plutôt waa état bi ñoo ngi leen di xaar. ñu am ci yéen yaakaar nag te yàlla bu yaakaar tas parce que yaakaar nag dafa fort maa ngi dégg nag une réconciliation déedéet ma ne avant ma baale dama xam ki ma tooñ d'abord kan moo ma tooñ est-ce que kooku ñëw na baalu si ma baalu ma alors man mënu ma taxaw di baale nii ci ngelaw bi mel ni ku wayadi nañ waxante dëgg benn la du ñaar du ñett te yàlla dëgg la bëgg chacun n'a qu'à se mettre à la place de ses familles pour nga mën a sentir nga mën a xam parce que mënoo ko sax xam da nga ko mën a évaluer kese la douleur que nous sommes en train de vivre.
En dehors de ça dégg nañ fi benn communiqué l'honorable Guy Marius Sagna ngeen baal ma bëgguma woon sori bëgguma woon yàgg mais mënul ñàkk parce que dañoo gis dans la presse en ligne comme quoi que ces questions étaient répondues. Certaines questions étaient répondues. La famille a été contactée. Je suis désolée, ce n'est pas cette famille. Personne n'a contacté cette famille. Ken gisu leen, ken déggu leen. Je précise que depuis le 18 novembre jusqu'à l'instant T0 que je vous parle, le salaire de Didier gisuñu ko. Ba tey nag gisuñu ko dara de. Y a ni soutien moral, ni soutien financier, ni psychologique. Il n'y a rien, absolument rien de tout ça venant de ces autorités. Ngeen may ma tuuti ci ma sànni ci une parole de quelques mots en séeréer adressé ko directement au président de la République Bassirou Diomaye Faye wa adwanu saate fe kene ɗom a dal took koy ɓasil Joolaa nda yit took séeréer wa yaamo teem o séeréer a ref a reɗanga meen a waago layana xooxum malheureusement roga fiyane moƴna ka i ngeɗanga dossier lene bata refa dossier la na nil ka ga i mbugo geeno xinne o geenorta a dossier ke fop parce que kene ka soxala Sénégal o xu refna o ɓiy no séeréer ta ref o ɓiy no Joola ta ref o sénégalais même xa refeerna sénégalais fop a mbuga an ke xewna maaga i cungang in way ngeɗango ten koy parce que wo adwanu saate fe ceci étant dit maa ngi leen di gërëm di leen baalu àq nag parce que bëgguma woon sori bëgguma woon yàgg mais daa am loo xamante ne dañ ci bokk ak luñ la boole bii boole wuñ ma ci dama cee bokk te mënuma woon ñàkk a wax te dama waxe xol su nekkee ne aussi xaw naa cee xaabaabal tuuti ngeen baal ma àq ngeen xam ne affaire bi fi mu toll ci man la dafa métti bay naaj wasalaam. Au nom de toutes les organisations de droits humains qui soutiennent l'association des ressortissants des îles Bliss de Casamance. Parmi ces organisations, il y a Amnesty International, il y a la RADDHO, il y a la Ligue sénégalaise des droits humains, il y a Article 19, il y a le Forum civil, il y a évidemment aussi l'organisation de notre frère Demba Seydi qui est là aujourd'hui. Au nom de toutes ces organisations, celles que j'ai citées et celles que je n'ai pas citées, nous voudrions réaffirmer notre détermination à continuer la bataille aux côtés des familles de Fulbert Sambou et de l'adjudant-chef Didier Badji, de tous les villages des îles Bliss de Casamance, pour que la lumière soit faite sur le décès de Fulbert Sambou et de Didier Badji. Deux grands serviteurs de l'État du Sénégal, deux militaires valeureux qui, n'est-ce pas, ont disparu, une première au Sénégal, ont disparu, et la justice sénégalaise, jusqu'à très récemment, n'a pas été en mesure de nous dire exactement quel est leur sort. Évidemment, il y a des développements que nous avons appris depuis hier, sous réserve de la présomption d'innocence. Nous demandons à ce que la justice continue le travail. Il y a une personne qui a été inculpée, c'est un premier pas, mais c'est insuffisant. C'est insuffisant. Cette personne-là, quelle que soit la réputation qu'on lui colle, n'est-ce pas, ne peut pas agir seule, n'est-ce pas, ne peut pas avoir intérêt à agir, n'est-ce pas, pour prendre la vie de Didier Badji, prendre la vie de Fulbert Sambou. Il faut que la justice sénégalaise pousse les enquêtes et nous dise exactement s'il agit seul ou s'il y a eu des personnes qui étaient derrière lui, des commanditaires, n'est-ce pas. Ces questions-là, la justice doit y répondre si elle veut que les Sénégalais, n'est-ce pas, aient confiance en elle. Donc, un premier pas a été fait. Nous allons rester vigilants, nous allons faire en sorte que le pool d'avocats se renforce et que, évidemment, le travail soit fait et que tous les acteurs qui ont trempé dans ce crime, les commanditaires éventuels, n'est-ce pas,
puisse être arrêté et poursuivi, n'est-ce pas, pour que plus jamais dans l'histoire du Sénégal, ce genre de crime, n'est-ce pas, ne puisse être commis contre des membres, des serviteurs de l'État ou contre des citoyens ordinaires. Donc, nous restons déterminés et nous allons continuer la bagarre aux côtés des ressortissants des îles Bliss, aux côtés de tous les Sénégalais. Nous avons ici présents des parlementaires de tous les partis politiques. Cela montre que la cause transcende les partis politiques. C'est une cause nationale et nous allons continuer évidemment à lutter pour la défendre. Je ne sais pas si je peux dire en wolof quelques mots. Donc, nous avons vraiment rafetlu ndaje mi di feddale suñu engagement ci wetu ressortissant wu île Bliss de Casamance ci njabootu Fulbert Sambou ak njabootu adjudant chef Didier Badji ñaari soldats yu jàmbare ñu mag joo xam ne servir nañu état Sénégal te seen disparition naxari woon askanu Sénégal yi moo taxoon organisation yu fi nekk ci biir réew mi di défendre ak yelleef doomu adama taxaw tem ci wetu njaboot yi ci wetu waa île Bliss de Casamance ci wetu askanu Sénégal yëpp a naxarul disparition bi pour que yoon mun a def liggéeyam ñu mën a def l'enquête, n'est-ce pas, ñu wax ñu kan moo jël bakkanu Didier Fulbert Sambou ak Didier Badji ak naka lañ ko jëlee ak kan moo nekk ci gannaaw parce que nga xam ne moom la justice tuumal tey ak lu ñu ko mënutee jiiñ ci réputation, n'est-ce pas, gëmuñu ne moom ci boppam rek am na intérêt dem jàpp ñaari soldats yooyu jël seen bakkan. Il faut que yoon wax ñu est-ce que amul ñu nekk ci gannaawam amul ñoo xam ne am nañu intérêt ci acte boo xam ne def na ko loolu mooy question yoo xam ne tey ñu ngi koy posé askanu Sénégal mu ngi koy posé te tant que yoon leeralu ko, n'est-ce pas, mbir mi duñ ko mën a suul kon ñu ngi fédéral suñu engagement ci wetu famille yi ñun Amnesty RADDHO Ligue sénégalaise Forum civil article 19 ak suñu xarit Demba Seydi ak organisation ñu ñëpp ñu ngi fi tey taxaw tem nekk ci wetu njaboot yi nañu renforcer avocats yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir dossier bi pour que ñu topp ko ba n'est-ce pas njaboot yi askanu Sénégal xam lan moo xew exactement pour que lii bañ a amati ci biir réew mi ñu bañ a jël bakkanu kenn parce que simplement dañu yaakaar ne dafa am foofar ci wàllu politique loolu dafa war a jeex ci biir réew mi mais loolu moo tax ñuy xeex te xeex boobu encore une fois duñ ko arrêté tant que dëgg bi feeñul n'est-ce pas ñu xam exactement lan moo xew n'est-ce pas kan moo def ak kan moo nekk ci gannaaw loolu yëpp dañ ko bëgg a xam te ci si foog mu leeral ko balaa ñu mun a seddal mbir mi jërëjëf. Je suis le docteur Alex Kodem Tabar, membre du comité de gestion de crise qu'on a créé depuis la disparition de nos frères Didier Badji et Fulbert Sambou. Je prends la parole au nom de mes frères membres de ce comité, mais aussi au nom de toutes les îles Bliss, au nom de toutes les familles. Je veux commencer d'abord par remercier Amnesty International qui, depuis le premier jour, s'est mis à côté de nous pour nous aider à lutter pour que la lumière et toute la lumière soit faite sur la disparition de nos frères. Merci beaucoup, M. Seydi Gassama, à vous, à votre équipe, pour tout ce que vous avez fait. Même cette marche, c'est vous qui l'avez organisée, si je peux dire ainsi. Nous vous remercions pour votre soutien et votre présence à nos côtés. Et à travers vous, toutes les organisations des droits de l'homme qui luttent tous les jours pour que pareille situation ne se reproduise au Sénégal. Alors, le 18 novembre 2022, nous apprenions la disparition de nos frères, Didier Badji et Fulbert Sambou. Vous pouvez certainement imaginer la douleur, mais vous ne pouvez pas la sentir comme nous qui sommes... Le mercredi, Fulbert et Didier et moi, on était ensemble. Parce que nous enterrions un de nos oncles. On discutait comme d'habitude. À la fin de la discussion, il me dit, écoute, je vais aller voir mon grand Didier, on va rentrer ensemble. Je lui dis, ça fait l'occasion. Je vais en profiter pour aller connaître là où habite ma petite sœur parce qu'elle vient de déménager. Mais écoute, on s'appelle et on se donne un programme qu'on devait concocter tous les deux comme d'habitude. Le samedi, à ma grande surprise, un ami à moi, un frère qui a Ziguinchor m'appelle et dit, est-ce que tu as appris la nouvelle? Je lui dis, mais quelle nouvelle? Il m'a dit, tu n'es pas au courant? Je dis non. Il m'a dit, ah, c'est pas encore officiel. Mais il semble que la femme de notre frère Fulbert Sambou ne parvient pas à le joindre. Je dis, attends, comment ça? Fulbert, un grand militaire comme lui? Non. Bon, attendons de voir. Le soir, il me rappelle. Il me dit, ah, apparemment c'est sérieux, hein, parce que personne ne peut le joindre. C'est ainsi que j'apprends la nouvelle, 2 jours après, qu'effectivement Fulbert a disparu. Dans quelles conditions, on ne sait pas. Les Iblis, comme un seul homme,
se mettre debout pour dire qu'il faut que nous nous battions pour que la lumière soit faite et que justice soit faite. C'est pourquoi nous ne parlons pas de réconciliation, nous. Nous, on parle de justice et de vérité d'abord. Justice et vérité d'abord avant réconciliation. Tant qu'il n'y a pas justice et vérité, nous refusons la réconciliation. Des fils aussi valeureux que Didier et Philbert, qui sont des piliers pour notre village, nos îles, ont disparu. Dans quelles conditions, on ne sait pas. C'est pourquoi tant que la lumière ne sera pas faite, nous nous battrons jusqu'au bout. On n'arrêtera pas. Et tant qu'on peut compter sur la population du Sénégal, parce que comme l'a dit M. Gassama, ce n'est pas que les îles Bliss qui sont meurtries, c'est toute la population sénégalaise qui est meurtrie. On ne peut pas confier Didier Badji, Philbert Sambou à l'armée et à la gendarmerie pendant 24 ans, qu'ils disparaissent et que personne ne dise ils ont disparu. Personne. Qu'est-ce que cela veut dire? Et se permettre de sortir un communiqué laconique pour nous faire croire que nos frères ont disparu en mer. C'est faux, c'est faux et c'est faux. Nous, Djolay, habitants des îles, quand quelqu'un meurt en mer, on le sait. On sait qu'il est mort en mer. Et s'il paraît, on peut le retrouver. Donc nous attendons que la justice, que le gouvernement du Sénégal, qui porte beaucoup d'espoir, revienne et nous dire voilà ce qui s'est réellement passé. Seydi Gassama l'a dit, on a appris dans la presse qu'il y a une ébauche de vérité. Mais pour nous, c'est largement insuffisant. On ne peut pas tout parler ici aujourd'hui parce que nous allons vous convier à une conférence de presse le mardi prochain, après-demain, le 18, au siège d'Amnesty International. Et là, on posera les questions qu'on voudrait que le gouvernement et la justice répondent. Vous ne pouvez pas imaginer la douleur, la souffrance que nous, ses frères, nous, ses parents, les enfants vivent tous les jours. On n'a pas vu l'État, on n'a vu personne. Et on nous parle de réconciliation. Non, non et non. On ne veut pas de réconciliation sans vérité, sans justice. Nous remercions la presse. Vous avez toujours été là. Dès la première conférence de presse qu'on a tenue au relais, vous étiez là. Et vous avez beaucoup contribué pour que tout le Sénégal sache que les îles Bliss sont debout et ils vont se battre. Nous vous remercions à chaque fois que vous nous aidez à lutter pour que la vérité jaillisse. Que vos patrons vous donnent les moyens pour qu'à chaque fois qu'on a besoin de vous, que vous soyez là pour relayer notre souffrance, notre douleur. Nous vous remercions tous tant que vous êtes. Et je rappelle que ce n'est pas le combat de la Casamance, ce n'est pas le combat des îles Bliss, c'est le combat de tout le peuple sénégalais. C'est le combat du monde entier. Partout où je voyage à l'étranger, la question, quelles sont les nouvelles pour vos frères disparus? C'est pour vous montrer que même à l'étranger, les gens sont intéressés par ce qui s'est passé. Et on ne baissera pas les bras tant que le justice ne sera pas fait. Donc je vous remercie. Je remercie tous ceux qui sont venus aujourd'hui. Vous qui avez bravé la chaleur, vous qui êtes là, qui transpirez pour montrer à tout le monde que la bataille doit continuer, on va la faire. Ce n'est pas où on va arrêter. On va continuer à nous battre. Ensemble, la main dans la main. On tombera peut-être, mais on se lèvera toujours. Jusqu'à ce que justice soit faite. Je vous remercie.